بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi ginnaaw gu ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala di julli di salmal ci yonent bu tedd bi di Muhammad ibn abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy fas yéene soobu ci lu ñu dégmaloon muy jéem a leeral yenn ci ay saar yoo xamante ni ñu ëpp ci jullit ñi yàlla xéwale na leen ñu mokkal ko, te moom sax lañuy ëpp lu ñuy jàng ci seeni ay julli. mu nekk nag loo xamante ni lu yell la ñu xam lan lay wundu lan lay tekki. waaye laata ñuy tàmbale leeral rek benn tomb muy ni firi bi ñuy firi yile aaye te ñoo mbébét mu nekk lu diggu doomu, bañ a nekk loo xamante ni dañ koy yaatal, ndax jubluwaay bi nekkul lenn lu dul ñu xam lu arab yi di tuddee al maana al ijmali. moo ni mbir mi boo ko doon tënk rek lu muy tekki, bañ a nag dugg ci faram fàcce yeeg yu demee noonu. lu ñu bëgg mooy ni ki koy jàng daal laay ji mu jàng mu xam lu muy tekki, xam li mu wund ci ay maana, ba julleem wala jàngam alquran mun a nekk loo xamante ni lu ko njëriñ la. saar yu njëkk nag bi nga xamante ni moom lañu fas yéene leeral mooy saar woowee ñu dàkkantale suratul fatiha, mooy fatiha. saar woowee mu ngi wàcc avant yonent bi alayhi salaam di gàddaay jóge Makka dem Medina. loolu gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi. li tax nag ñu wax ni jamono jooju ci la wàcc moom saar wi le ay mbir yu bari ñoo koy firndeel. bokk na rek ci mbir yu koy firndeel moo ni yàlla dafa wax ci beneen saar bu ñu tuddee suratul Hijr. yàlla wax foofu di wax ak yonantaam ne ko wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal qur'an al azim. yàlla ne yonante bi maa ngi génn ni bokk na ci xewal yuñ la jox yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy sab'an mathani, mooy juróom-ñaari aaya yoo xamante ni dañ leen di baamtu, dina ñëw ci kalam loolu lu muy tekki. wal qur'an al azim, ñoo la jox tamit xewale la al qur'an bu màgg boobee. te loolu yonent bi ba mu koy firi dafa ne lu ci yàlla namm mooy al fatiha. te laay boobee di wax ni yonent bi yàlla xewale na ko sab'al mathani, mooy juróom-ñaari aaya yooyo ñuy bamtu. saar woowee amul werante ci boroom xam-xam yi ni saar woowee yàlla mu ngi ko wàccee jamono yi yonent bi nekkee Makka, laata muy gàddaay jóge Makka dem Medina. te ci biir saar wi tudd nañ ci fatiha. loolu lu muy leeral moo ni fatiha boobee wàccoon na ba pare. beneen mbir buy leeral ni moom saar wi le wàccoon na ci yonent bi laata muy jóge Makka di dem Medina
mo ni ñun ñep xam nañ ni yàlla subhanahu wa ta'ala mu ngi faratal li di julli jamono ji nga xamanteni yonent bi nekkon na Makka jugegul Makka dem Medina te nak ci taarix ci histoire islam xamuñu julli boo xamanteni amul fatiha loolu xamee wuñ ko lool kon lu muy tekki mooy ni saar wi amoon na wàccoon na laata muy jóge Makka di dem Medina moom alayhi salaatu wassalaam saar wi nag bëri na ay tur te boroom xam-xamu islaam yi dañuy wax ni benn mbir bu bëri ay dàkkantale ci turi ay tur loolu lu muy tekki mooy am solo gi mu am solo looloo tax yàlla am ay tur yu bare bare yonent bi am ay tur yu bare bare même mbir yi nga xamante ni ñu ngi koy dundee wala di dund ak ñoom lu ci am solo rek da ngay fekk moom ay dàkkantal yu bare bare ay tur yu bare bare saar wi nag solom dafa jéggi dayoo moo tax mu am ay dàkkantal ay tur yu bare bare tur yooyu nag dañ ciy lim yenn rek bokk na ci moom dañ koy tuddee al-fatiha muy fatiha fatiha nag mooy li ñu ubbee benn mbir moom la li tax ñu tuddee ko fatiha parce que saxaaba yi ba ñuy dajale alquran moom la ñu tàmbalee kaamilu alquran bi moom lañ ko ubbee tey jii boo jëloon sa kaamilu alquran di jàng saar wi ngay njëkk a daj mooy al-fatiha mooy saar wi le li tax ñu tuddee ko noonu donc mooy ni moom la ñu ubbee alquran wi le waaye li tax ñu tuddee ko noonu tamit mooy ni booy julli moom ngay tàmbalee sa julli ci li ngay jàng ci alquran moom ngay tàmbalee sa julli ci li ngay jàngee ci alquran bokk na tamit ci turam yi ñu tuddee ko ummul kitaab ummu alquran mooy ndeyu téere wi le ndeyu alquran li tax na ñu tuddee ko noonu yonent bi alayhi salaam moom moo wax ci ab xadiis mu ne la salaata liman lam yaqra bi ummi alquran wa fi riwaaya la salaata liman lam yaqra bi ummi alkitab yonent moo ni ki nga xamante ni mu ngi julli te jàngul lu ñu tuddee ummul kitab mu namm ci fatiha kooku amul julli ci beneen nettalin mu ne kii julli te jàngul ummul kitab ndeyu téere wi le kooku amul julli li tax nañu tuddee ko ndeyu téere wi wala ndeyu alquran mooy ni bu ñu settantalee alquran jàngaleem yu mag yépp ak li tax mu jóg moom alquran yooyu yépp yàlla da ko dëxañ ci wile saar yàlla da ko dëxañ ci wile saar mooy ni nit ki mën nga delloo bépp jàngale bu rot ci yeneen saaru alquran yi fuy téeméer ak lu teg yooyu yépp mën nga ko delloo ci al fatiha fatiha da koo ëmb ŋànk ko ci biiram te nag li nga xamante ni moom mooy cosaanu benn mbir mu ŋànk yeneen banqaas yi arab da koy dàkkantele ne moom mooy ndeyu yooyu mbir ci loole la ñu tuddee fatiha ndeyu quran naxte jàngale yi nekkan ci suratul baqara ali imran nisa maida an'am araf anfal tawba yu demee noonu ba ci naasi njàngale yooyu yépp mën nga ko delloo utal ko ab ndeslaay ak cosaan ci fatiha bokk na ci turam yi comme li jiitu woon ñu koy tuddee as-sab' al-mathani sab'a ndaxte juróom-ñaari aaya loolu gën a lënk ci waxu boroom xam-xam yi am nañu ci woote sax ni dëppoo la ndaxte ñi ci wuute ñu néew a néew la ba nga xamante ni mën ne ne dëppoo la muy juróom-ñaari aaya
di mathani buñ ko waxee dañ ko tuddee mathani mooy ne loo xamante ni dañ koy bamtu ndaxte saar wi danga koy bamtu ci rakka boo julli danga koy bamtu loolu ak waxin la wala boog ak gisin la ci li tax ñu tuddee comme saba mathani juróom-ñaar al mathani ñenn ñu ne mathani mooy lan mooy ni juróom-ñaari laaya yoo xam ne dañ koy bamtu ci bépp rakk ñeneen ñi ne dañ ko tuddee juróom-ñaari mathani parce que boo ko jàngee ba pare moom ci biir julli danga ciy toftale beneen mbir mooy yeneen i laaya wala yeneen i saar mu nekk mathani mu nekk ñaar moom mu nekk benn ak bi nga ciy teg mooy ni dafay laaj beneen mbir boo ciy teg ala kulli xaal bokk na ci turam yi ñu tudde ko sab'an mathani yonent bi dafay nettali ci benn xadis qudsi mooy xadis boo xamante ni yàlla moo ko wax pour leeral rek ni juróom-ñaari aaya la yàlla subhanahu wa taala dafay wax foofee mu ne qasamtu salata nisfayni mu ne lii di as-salaa buñ ko waxee ci cosaan muy julli mais fii lu muy tekki mooy lan mooy fatiha mu ne daal dama ko diviser xaaj ko ñaari xaaj bayni wa bayna abdi sama diggante man ak sama jaam mooy sama jaam bi koy jàng nisfuha lii wa nisfuha li abdi kenn wàll gi man maa ko moom genn wàll gi jàmbee ko moom muy fatiha wali abdi ma saal sama jaam nag li ma ñaan ci biir fatiha dinaa ko ko may mu ne yaqulu al abd alhamdulillahi rabbil alamin mu ne jaam bi buy jàng day wax alhamdulillahi rabbil alamin mu ne bu waxee loolu fa aqul man ma wax man borom bi hamadani abdi sama jaam bi sant na ma fa ida qaala al abdu loolu yàlla moo ko moom donc loolu sant goy sant yàlla la loolu yàlla ko moom benn fa ida qaala al abdu arrahman arrahim mu ne jaam bi bu waxee arrahman arrahim yaqulu allah athna alayya abdi sama jaam bi de bakk na ma loolu tamit yàlla moo ko moom yàlla ngay bakk wa ida qaala al abdu alay maliki yawmi ddin mu ne jaam bi waxee maliki yawmi ddin yàlla ne majjadani abdi jaam bi de màggal na ma mu ne loolu tamit yàlla moo ko moom wa ida qaala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla daal ne haadha qaala allahu haadha bayni wa bayna abdi lii yàlla jaam bi ñoo ko moom iyyaka na'budu yàlla moo ko moom yow rek la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'inu loolu jàmbee ko moom parce que àqam la mu ñaan wàllu ak dimbal boromam donc yàlla am na ñetti aaya ak genn wàll commencé ci alhamdulillah ba iyyaka na'budu loolu yàlla ko moom muy ñetti laaya ak genn wàll wa ida qaala ihdina as-sirata al-mustaqim muy benn sirata alladina an'amta alayhim muy ñaar gayri almaghdubi alayhim wala ddallin muy ñett yàlla bu boobaa ne haula'i li abdi yi moom jàmbee ko moom wa li abdi ma saal li mu ma ñaan nag ci biir loolu laaya yooyu dinaa ko ko may donc bu ñu xoolee ñett la ñu njëkk am ñetti laaya yoo xam yàllaa ko moom ak benn boo xamante ni yàlla moo ko moom ak jaam bi lenn li yàllaa ko moom benn bi jaam bi ak ñett yoo xamante ni jàmbee ko moom muy juróom-ñaari allaay ay aaya li ñu war a xam nag tamit mooy ni saar wu tënku la ci ay baat bu gàtt la daal waaye nag ay ngëneel yu bare moo ci rot ngëneelam
ñëw na ci ay aaya wala ay ahadith yu bare bare yuy tegtale gëneel gi mu am moom la saar wi de bokk na ci liy firndeel gëneelu saar wi de mooy xadiisu ibnu abbas bi ñëwoon ci sahih muslim muy wax ni baynama jibril qaacidun inda annabi sallallahu alayhi wa sallam sami'a naqidan min fawqihi mu ne benn bis daal jibril dafa toogoon nekk ak yonant bi alayhi salatu wasalaam jékki-jékki dégg benn bunt buy ubbeeku benn bruit buy jógee ci benn bunt mais nag mu ngi nekk ci kawam féete ka kaw bruit benn bunt bu ko féetee kaw di ubbeeku def benn bruit fa rafa'a ra'sahu mu yëkkati boppam fa qaala hada baabun min as-samaa'i futiha al-yawm lam tuftax qattun mu ne jibril ne yonent bi lii de ak buntu la bu nekk ci kaw asamaan bu ñu ubbi tey jiile te musuñu ko ubbi nag lam tuftax qattun illa al yawm musuñu ko ubbi dul tey jiile fa nazala minhu malakun buntu wi nag bañ ko ubbee am benn malaaka bu ci génn wàcc fa qaala hada malakun nazala ila al ard jibril ne yonent kii de ak malaaka la bu wàcc jóge ci asamaan ñëw nag ci kaw suuf lam yanzil qattun illa al yawm te moom it musul wàcc ñëw ci kaw suuf fa sallama malaaka bi ba mu wàccee mu daal di nuyoo wa qaala abshir muy wax ak yonent bi nag ne ko abshir bi nuurayni utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak mu ne ko bégal ci ñaari leer yoo xamante ni dañ la ko jox amul benn yonante wala jiitu woon boo xamante ni mas nañ ko jox lu ni mel fatihatul kitab bu ci jiitu mooy fatiha bi nekk ci alquran wa xawaatimu surati albaqara ak laaya yu mujje ci surati albaqara lan taqra bi xarfin minhuma illa u'titahu mu ne ko nag doo jàng benn araf ci fatiha wala ci laaya yu mujje ci surati albaqara lu dul ni dinañ la jox loolu lu muy teg doo jàng benn xaraf soit mu nekk maanaa bi benn araf boo jàng rek moo xam alif la ci fatiha moo xam baala lu dul ni rek dinañ la fay ak payoor ci loolee bindal la ci tuyaaba wala boog doo jàng benn baat ci fatiha wala ci laaya yu mujj ci suratul baqara lu dul ni yàlla dina la ci bindal tuyaaba wala boog doo ci jàng benn laaya ci laaya yu nekk ci fatiha wala laaya yu nekk ci mujjantalu suratul baqara lu dul ni yàlla dina la ci bindal tuyaaba bu nekkee ak ñaan la dina ko nangu bu nekkee ak bàkk koy bàkk borom bi ak sant koo koy sant yàlla dina la ci bindal tuyaaba ba tey bokk na ci li firndeel màggaayu saar wi de mooy xadiisu abi saïd al mualla bi nekk ci buxaari abu saïd al mualla dafay wax mu ni marra bi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa ana usalli mu ne yonent bi daf ma romb fekk may julli fa daani fa lam aati hatta sallaytu thumma aataytu mu ne yonent bi romb mu may julli mu wooma man nag wuyuwuma ko ba ma paree julli ma daa di dem nag wuyu ko fa qaala ma mana'aka an ta'tiya yonent bi ne ko lan moo la tere woon nga wuyu ma ba ma la woowee fa qultu kuntu usalli ma ne ko dama doon julli moo tax wuyuwuma la fa qaala alam yaqul illahu ya ayyuha alladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli mu ne yàlla xanaa waxu leen ci alquran ni yéen ñi gëm wuyu leen yàlla ak yonantaam ida daakum bu leen woowee
ثم قال يناوي يونتي وخنكو ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن نخدم لجنجل خمل لا ساروي غنم مغتي القرآن قبل أن أخرج من المسجد بلا ما يجين جاكي يونتي بي وخو لولو après yonent bi daal di dem mu ne fa dhahaba an-nabi sallallahu alayhi wa sallam li yakhruja be yonent bi pare li muy def yonent bi nag di waaj a génn di génn fa dhahaba an-nabi sallallahu alayhi wa sallam li yakhruja min al-masjid fa dhakartuhu mu ne yonent bi génn nag di dem di bëgg a génn jàkka ji ma fàttali ko li ma waxoon li ma digoon mu ne dina ma jàngal saar wi gën a màgg ci alquran fa qaala yonente bi ne ma mooy alhamdulillahi rabbil alamin moom mooy saar woowee di alhamdulillahi rabbil alamin muy fatiha hiya sab'u mathani moom mooy sab'u mathani bi yàlla tuddoon ci alquran ne joxoon na ma ko hiya sab'u mathani wal quran al azim moom mooy alquran al azim mooy alquran bu màgg bi alladi utiituhu bi nga xamante ni moom la ma yàlla jox jagleel ma ko ba tey bokk na ci li wane màggaayu ak tolluwaayu ak ngëneelu saar wiile mooy xadiisu abi said al xudri abi said dafa ne kunna fi masirina fa nazalna wa jaat jaariyatun fa qaalat mu ne dañ doon tukki ñoom saxaaba yi ñuy tukki ba ñëw dal nag benn bërëb wàcc ci benn bërëb dal fa am benn xale wu jigéen bu ñëw fekk leen foofee daal di leen wax inna sayyid al hayy salim ne suñu dëkk wi de suñu xur wi suñu dëkk wi njiit wi dafa am lu ko matt mooy jiit moo ko matt wa inna nafarana ghayabun te suñu góor yi fi nekk ni nekkuñu fi dañoo génn hal minkum raqin ndax am ngeen ci yéen ku mën a mocc mu ne fa qaama ma'aha rajulun ma kunna nabinahu bi ruqyatin mu ne am benn ci ñun benn góor ci ñun daal di jug benn waaye daal di jug daal ànd ak moom mu nekk te kookee jug ànd ak moom ku jigéen ki ñun xamewuñ ko woon ak mocc fa raqa fa baraa mu daal di mocc waa ji muy njiit wooweele jiit mat fa baraa mu daal di wér ci saasi fa amara lahu bi 30 shaa njiit wi daal di koy fay lu tolloog fanweer ay gàtt muy xar wala bëy wa saqaana labanan mu daal di ñuy nandal lii di ak meew gi ñu rat ci gàtt yooyo fa lamma rajaa qulna lahu ba waa ji ñibbisee waa ji demoon pour mocc ba mu ñëwaatee ci ñun ñu ne ko akunta tuxsinu ruqyatan awa kunta tarqi ne ko yow ndax da nga musoon xamoon lii di mën di mocc ndax da nga xamoon mocc wala lan la qaala la mu ne leen déedéet ma raqaytu illa bi ummil kitaab man de mocc ma ko ludul ci ak fatiha rek la jàng loolu rek laa xam qulna la tuhdithu shay'an boobee ñu dëppoon ak ñu daal duñu def dara mooy ci lii ñu ko jox fay ko duñ ci def dara le feek delluwuñu ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam ba mu xamal ñu lan lañ ci war a def lii mooy taxawaayu jullit lépp looy wax ci wala nga koy def ci mbirub diine wala adduna delloo ko ci jàngale yonant bi alayhi salaatu wassalaam mu ne fa lamma qadimna al madina zakarnaahu li nabi ba ñu dellu see nag Medina ñu xabaare loolu yonent bi alayhi salatu wassalaam
yonanti bi daal di kay daal leen tontu ne wa ma kaana yudrihi annaha ruqya moom nan la xamee ni moom lii mooy ni fatiha bi ruqya la ak mocc la nan la ko xamee ci beneen nettilin da koy wax ni wax na dëgg kat fatiha ak mocc la lii yenn la ci ngëneelu saar wi de xam naa ñu yem fii pour bañ a guddal parce que dañuy bëgg di ko tënk rek ngir ñin ñi mën ci di ci jëriñu fii wag ngoon insha allah ñu defaat beneen firi yenn laay jiitu chaque jour rek ñuy dem bu ñu dépassé lii di ñaar fukki minute wala boog bu demee ba xabaaban bu mu dépassé lii di fanweeri minute ñu yem ci fii ba fi wag ngoon insha allah ñu yeggali beneen bind beneen taxawaay ci fatiha bi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral làmmiñ yi li ñuy wax mu jëriñ ñi ñu koy wax waaye jëriñ tamit suñu mbokk jullit ñu waaye jëriñ sax doomu aadama yépp bi nit ñi mën ci ginneeku delluwaat ci diine yàlla wi delluwaat ci tere yàlla wi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk